kaaraangel ëmb ida balaxa ndem jot na alxamul ëmb ba talaasata ashurin yetti weer faqra jàngal xalaa batni ummihi ci biirub yaayam abdullah ibn omar abdullah ibn mas'ud abdullah ibn zubayri abdullah ibn salaam abdullah ibn zaydin abdullah ibn ummi maktum radiyallahu anhum ajmain yakunu kon dana nekk zalikal waladu joojee doom zakaran di góor wa yakunu te kon dana nekk aliman di aji xam wala tamassuhu te du ko laal annaaru sawara bi idnillahi taala day tàmbalee wax nag bu jigéen tolloo ci ab diggante yëg ne ëmb na xeeti kaaraange yi nga xam ne manes na ko caa def ak xeeti ñaan yi nga xam ne manes na ko ca bi mu ci njëkk wax nag mooy bu yëgee ne jigéen ji toll na diggante te am na yetti weer mu fexe ba jàng turi gaa yu baax yi nga xam ne ñëpp Abdullahi leen tudd mu fexe ba jàng seen tur yi tefli ko ca biirub jigéen joojee ëmb kon bu amee doom góor lay doon te boroom xam-xam lay doon te du dem mukk sawara ñoom ñëpp Abdullahi leen tudd dàkkintal yi rek moo wute ku njëkk ki Abdullah ibn Omar la ku ñaaral ki Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Zubayr muy ñetteel bi Abdullah ibn Salaam Abdullah ibn Zayd Abdullah ibn Ummi Maktum